mbokki Louga mbokki Sénégal mbokki àdduna dama ni gars yi benn place rek laa leen di dégtal mooy fan Diop création maître tailleur bu mag bi nga xam ni bu ñëwee mu rafet bu ombee mu rafet Diop création fan la nekk mu ngi fii ci Louga ci montagne dama ni gars yi kuy naan ngelaw boo gisee caagri mët ta wax tailleur bu mag bi moo leen di may doyen ak koor gi. يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك يا رمضان محلى ايامك باركها المولى وادامك الجنه تعطر انسامك ومحلى صيامك محلى قيامك. allo Waly ci loolu ne maa ngi si jàmm waaw maa ngi nii gaare jaar leen yow daal ci mu neex yaa ma gën a xaw waaw d'accord boo ñëwee def li ma si ñëw d'accord maa ngi leen di xaar jaajëf. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va. ça va bien si loo nekk. ça va. yaa ngi am jàmm. oui maa ngi sant rek. ani Adja. Adja dafa génn. ba soriwul rek. non soriwul mais dafa dem kër yaayam quoi. ah xaaral ma toog daal ba damaa sonn ma doxee naaj. sinon ça va bien pour naka journée bi. journée maa ngi rek alhamdulilah. tey sama copine baa ngi lay toppatoo. waaw gisoo loolu yow. ah yow kay sama copine nag toppatoo la. waaw. bu la doon toppatoo dina la bàyyi nii sa bopp bi mel nii. bon mi ngi def li mu mën a. yii yow kay feeñul si yow de. waaw loolu nga gis yow. bien sûr mu bàyyi la ngay màgget nii. ah mais bon comment faire c'est la vie. bàyyi sa kanam gi am moo am peau grasse xanaa du la defal ay soins de visage. mi ngi def li mu mën a. bàyyi dose bi nag tekki sa verre yi nga xool ma yow tamit dafa tàng. bu tekki sama verre est-ce que dinaa gis. den nag jongoma bu mel ne man di bañ a gis. ah bon. bien sûr. ah kon de war ngaa leeral dëkk bi. yow tamit man maay Black Diamond. ah. bien sûr. loolu garaaw na. bu la toppatoo rek tey ngaa ñëw ma toppatoo la. nga ni. damaa ni nga ñëw ma toppatoo la moom bu ko mënul man ma def ko. salaamaaleykum. maaleykum salaam. Thiaw. jaajëf. yow daal laaj bi ni nga ko nar a jàppee. gis tey nga. xonk bu subaa yaa ngi am bi ah. comme si kër rek. Thiès sama waaw maa ngi dem ah si gën ah d'accord ba ci boo jëm doo toog baay. maa ngi dem. mais naka la. nice. yow nii rek yow booy comme si kenn. boo yow feebar bi nga yaakaar ni tollul ci moment bi mu war a jeexee. waaw waaw war naa jeex. actuellement man maa ngi dégg Côte d'Ivoire jeexal na de. gars yi ñu ngi liggéey de. parce que ñooñu. na ñaan yàlla quoi parce que si moom la jógee wala delluwaat ci moom toog leen ni ñaan rek nañ ñaan yàlla ñu ubbi jàkka yi. dëgg la loolu mooy yoon mooy yoon. waaye foo mujjee ak may paax. may paax sama paax bi ku yow expliqué wu ma la dara. lu xew. kon yow di may paax ñëw na fii. may paax moo ñëw fi te waxoo ma ko yow. dama ko fàtte. danaa liggéey li ma war a liggéey ba affaire bi yëpp baax may paax ñëw fi te waxoo ma ko. kooku de moo fi ñëw def fi lu fi kenn deful. damaa tiit jour boobu dama choqué. lu def lu ne yaa ma koy dugal. lu def may paax rek. ah de fii la ñëw toog ma expliqué ko fekk un jour daf ma romb si buntu bi ma jour bañ toogee foofu na nga dem sama jëkkër ñëw nga dem. waaw bàyyi ma yow. muy ma xuloowuñ tey de xuloo indiwu ma fii jour boobu noonu daal da nga dem rek may paa romb si la xamee fi ma dëkk mu ñëw laaj ma expliqué ko mu ñëw fi seet si ma. may paa ñëw fii bëgguma sa jikko bu rey looy rey. kon rey nga ko wax nga li fa xewoon nag. may paa daal du fi ñëw fii. nii de laa ko def. lan mu nar a xam. di taw di dox. dina yaay saay-saay. ay yow boo rey jëkkër jàmm ji ñuy wax ñun. maa tiitoon na. baax na rek lu neex nag. kurusam bi sama fer bi ma tegoon fii la jaawle kurus bi jël fer bi. est-ce que xam nga ni moom waxuma la dafa wari de. wariwul dafay korite. xar la jënd korite moom jëndi ganaar. ay yow yaa fi yaa bon. weñ daa bëggoon soppali ko dugg si biir këram xol ba génnee kurus bi lu muy def. jamono ji tàng bi bay na ko. maaleykum salaam. maaleykum salaam nekk. maaleykum yow. namu naa leen. ça va. yéen a ngi si jàmm. namu nañ la de. yéen a ngi kaawati de. lu ñuy def. si kaa lañ dëkk. ay waay wàññi leen tuuti. waaye dara du sa kaa yow. kaaw lan noonu. ah ay yaas.
dogal bu nuyu bar nga koy doge wax ñi tamit nag. yow kii da nga ko rus wax dëgg waaye maa dafa ñàkk fayda xonkaayam bi mu may sa puune. li ma la dayere. a ñàkk fayda gu demee nag. mais su jàkka yi tëj rek ma ci jaaxal quoi. ñun amuñu lu dul l'islam quoi te fii dëkku l'islam la quoi. mais foofu mënoon nañoo teg ñaari policier ci buntu jàkka yi gars yi laal alcool takk masque mën a dugg. asalaamaaleykum. maaleykum salaam. maaleykum salaam. Cëm. Njaga. ay Cëm. Njaga. Njaga. ma paay kaay toog maa ngi ñëw sama doom ju baax jaa ngi nii. barki de mu yaa ma wàccal ñaari saako ceeb toftal ci bideelu diwlin. lii mënuma ko ñàkk bañ a wax. naka yi affaire yi. maa ngi sant bu baax. maa ngi si jàmm. alhamdulilah. wallaay dëkk bee métti rek sa baay ñëw ci. ah noppil waay bari nga wax trop. foo xamee kii. kii de sama waay la waay baax la de. kan kii de sama waay la de. da ngaa war a régler ndax défaillant nga doo dugg lu sa yoon nekk. boo ma neetee défaillant moo xam ne lu bon. paa bi rompo corona lay def kii fu ko fekk nii lay dem. kii à chaque fois yéen ñaa ñi lay demee kii sama morom bàyyi la jox ko cër seetuñu njaga lay seet bàyyi ko mu wax ak njaga après mu demee ñu continue. mais respect bi ci moom lay ji. waaw déedéet non non amul respect kii même su la jox respect yow jox ko respect parce que yaa féete xale wax naa li ma lay wax nag. mu ne maa nga kër ga doom ju ko mën a muus ay rëkk ba mu tëdd. waxoo fi tos xanaa moom nga ne naaje bu dëj. war nga maa xas naan ma naaju. waaw yow looy nuróol. cukkaar yi da ngay nuróol. ñankatang baa ngi ci kaw. li des lépp tiiru. looloo paa bi cukkaar yow. Njaga man kër gi su ma fi ñëwee yaa tax. manqué nga daal jàpp sa far bii di mbaraan si digg dëkk bi loo am jël ko dem yóbbul ko xam naa de sa ndey liggéeyu. yow li ngay mbaraan maay paa ko koy jox. maa yor faru xale bu ndaw fere ba yàqu di yëkkati bi seesi nag moom oh. gu xale bu yàqu waaye léegi man ma am sama far bi nopp ko yow loo si wax. yow sama tokk paa. sama tokk paa. di ko mbaraan. ñun kuy ànd ak ñun dañoo bëgg nga dox si fulla ak fayda. yow lan la te nag war ngaa def ndànk def attention de xool sa bopp nag xool ñi ngay àndal ak ñi ngay waxal maytul rama mi ngi lay suuf si suuf ñu nga xamante ne heure bu ne la ñuy dox guddee tëdd ñoo gis lu ne rama mi ngi nangu sa far bi si suuf. yéen daal ni la leen di bàyyi kaa bu ngeen jógee dal ci ba sa des gis nga sama digganteeg rama nag bàkk ngeen jàpp tuuti ngeen si yàq ko bañ nekkee xale ba léegi ñooy ànd nekku sama xarit sama doomu ndey la soo xooleen fi dara tàmm ngeen seen yi jànq ñun dañu gis rek nga ñëw si xam nga doo suñu xarit sax yow doo suñu xarit fréquenté dafa yaa fi ñëw des fois dafa tey yaa fi ñëw rek man maa nawlantewulee nag yéen dëgg la sax nag man maa ngi ñibbi wax ji bëgg a yàgg oui ma kaay ma wax la ñaari bari yaay dem yaay di gisuñu fii ñu toog bougé wuñ fi centimètre salo xiiru noonu di mel ne bàyyi ko foofu rek ñun de yaay dem yaay di kaat ñun suñu néeg bi la ñu am doo nday xaama ràcc fii ñu gën a jàppal waaye kii yaa moom manqué wax ñu ko dara de rama ni ma ko bañee ne fi nangu faru jàmm rek la fi nekkee waaye xam naa ne man ni ma bëgg mu nangu sa aas bi ma nangu sa aas ok loolu laa bëgg man la waaye yow xam nga ni man ku am fulla la lenn ñàkk fay man duma ci dox te duma ci wax duma nangu nag genn gone di ma ñàkkal fayda wala mu di ma yàpp soob rek da ngay soob waaye mu doon soob taw waaye da ngay xëy rek di doon. ba tey waaye sa morom naa la kër ci mbedd duma la ndax tooñ ju gàllaaj léegi nag man lu leen jëmale kanam dong moo ma tax a jóg dafa fekk ni dëkk boo ca nekkee di ndaw am na lu la war dëgg la xoolal fi réew mi toll adduna bi ndaw ñee koy mujjee tamit dëgg gannaaw ba ngeen jàngee ba noppi am leen yar ami teggin suturaal mag boole koog nag ñu ngi ci tawat joo xam ni war ngeen a am beneen toogaay dankali ko yi bàyyi leen ko boole koog di dugg ci détail yoo xam ni kenn santu leen ko loolu da ngeen ko war a moytu wala kii di réew ci dafa ñàkk fay daal paa comme cukkari quoi. ñu ngi sérieux woon nag wax nga dëgg nag xoolal joxoon baa ngi ne. père ku la ñëwal baay. kii moom yaa ko fay.
père tay booy weer nga wax dëgg fa yàlla. mais père booy yéen arrêté. ay jaga waay wax la sa paa waay xool kii bi mu sol. bàyyi sama paa bi quoi. ay yow xanaa da ngaa moom a tuur. non mi nga séddee woo. billaay wallaay. benn anaconda ni. père doo encaissé. Paul. anaconda Paul. yéen booy sérieux woo leen quoi. paa bi dama seet si ngeen ñëw di ko def yéen. dalay kaay su ma la waxee leen di nga ko gëm. paa bi sama booy bi lay jéem a cel fan yii yëpp. ah monsieur. waaye waxal leen am booy bi sama booy bi. du ma la naw. أيامك باركها المولى